fekkoon ma dem sama turando waa bi yaay ma juróom benn doom yëpp juróom-ñaar juróom man saa bàyyi fukk ak juróom la ma jox ay yow da nga maa dimbali rek billaahi mën naa ko waat man naa ko ma la de saa bàyyi saa ma rek moom loolu la ma jox ah jërëjëf waay lay ndaamaara gi nii aywa waay wala garab gi nag daa mel ni dañuy daw. amee doom baaxaree ngay jël dara ay bi jam day waay yéen it loolu bi jam daay bi jam ndaamaar kay moom ndaamaar gi moom li mu doon fasu naan ko ba tey ma ne ci leen wax kooku waaye nag waaw waaw da ngaa ko bokk mu toj liggéey da ngaa ko bokk mu toj liggéey waaw waaw ñoom lool ay yow nga bam la waaye ñu ngi ay nit bi ñu ay nit maa jombi bañ mu moo ñu xam naa ne moom moo maa dëkk dëkk bi déedéet dëkk ma fi ma dëkk dëgg man ndokk laa ndokk waaw man ndokk medu laa dëkk ndokk medu laa dëkk sama dëkk am na fa xarit intime daa la wax billah bu ñaan sëriñ doom yow yaay mooy sa baay sama doon nii te bakkan bi nga tuut te mu ñuul mooy sa baay yow kan nga def ndokk dafa am ndokk bu mag am ndokk bu rëy am ndokk bu yemamaay moo tax sax tuddee na ko doom bu ñaan sëriñ doom man la maa ngi nii Bakar maa ngi nii nag ñaan Bakar xoolal màgg nga di ay yow màgg nga di ay Bakar xoolal Bakar yow ay yow nañ la xool waaw ay waay leen tax dañoo xëy rek la Kumba kaay waaye am na mais yow su tax nga jógee marché ba léegi. non xam nga bëgguma muy dem marché parce que su demee marché kenn doo xam kañ lay ñëw nit bu demee da ngay xam a ñëw day ne si marché bi dugal loo xam ne amul bopp amul genn ah. waaye moom dafay daajee jóge rek ñu ci jóge fii dem marché moom loolu nga jot. waaw defal ma kat. waaw fu di ma doon bëgguma muy dem marché quoi parce que su demee du xam a ñëw nit soo demee da ngay xam a ñëw ah peut-être boo demee affaire yi ñàkk fayda lay lijjanti loo nga xamante ne nii vraiment te soo waxee mu gis boppam. waaw xaaral ma ñëw fi rek est-ce que doon ma ko bàyyi muy dem marché waaw merci tegal xam nga ni quoi. aja fii daa mel waaw. sa kër gi nii de. ah gis nga de kër gi egg si ne. moo tax tey ndaamaar gi taxaw rek nit rek moom defatu dara. jëlal mo nekk ma may la. merci. waaye man sama jabu turinde moom nga ànd ak si may. tubaarkaal. tubaarkaal. jërëjëf waay. alhamdulilah. jërëjëf. jërëjëf. dégg nga. ay waa kaf fii moom lu mu doon. lii mooy suñu lii. lan musu. lii sama lii la pour booy dugg si. yow kii la bàyyi bi man maa ubbi mu tudd de suuf. Bakar yow. maa jiitu leen maa ngi.
jënd quoi. ay ma jënd Kumba Kumba. man Kumba nijaay man Kumba lu may def ci kër gi. Kumba xaw ma lu muy def dama nga xool ñu ngi liggéey man mi ngi liggéey bu nga ko dox. parce que yaa ngi mi naa ci Kumba mi de Kumba bu ko sama nijaay wooyee mu yéexatu su ma ko wooyee mu yéexatu léegi lan lay liggéey ci kër gi. yow loo dem def. daa ma jàppal ci biir daa ma defal. Kumba lay def yaa ma defal li ma la wax. te jéem a waaw am saa yi bu gisee bii ensemble ma jël. ma wax la ko. te de boobu soo yàlla kër gépp laay ñàkk xoolal ñàkkam bi moom baax saa turandoo moom ñàkkam bi baax lii lépp da ko war a lii ñàkk yëpp da ko war a defaraat xoolal rek lii lépp ñàkk bi da ko war a defaraat kii soo ma ñàkk kër gi too yàlla kay bala ñu maa jox kenn ci soxna yi soo ma ñàkk kër gi wala kàlla kër gi moom daa taaru lool. waa chéri Ndiaga nee na nga woo moo ko wala nga mën a wax ak moom yéen kër gi nag nijaay rek nijaay rek ma dee su biir ma ngi ni nijaay may ma rek ma ñëw salaamaaleykum. ma ne ko yow est-ce que kër gi sa baay moo xoolee boo ñëwee bu ñu la fa bëri moom bul. ay waay. yow egsi rek mu ngi tubaarkàlla tubaarkàlla. ñu jiw mi nag ñu am nañ gan de gan lañ tubaarkàlla. cay waay. waaw egsi tubaarkàlla. yaa ko ndoo tubaarkàlla. chéri kii sa kër la sa turandoo bi Bakar tubaarkàlla. moo Bakar la kii baax na. waaw. ay si rey na kay tam nga kii sa turandoo la Bakar moom moo xool ku ma dëkk bëri rek na. baal ma de. maa ngi chéri baal ma de. nga la woo Ndiaga dégg nga waxtaan sa gan gi maa ngi ci biir soo amee loo kii dégg nga tënk gi nag ci riimal. tënk gi nag saa kii yoo la ko jox sama tàntaan la ko jox. sama jabar baa ngi ndaw yooyu. waaw comme ba sama yaay Fatou la ko ñu ci kër ga ba tey. jërëjëf ñoo ko bokk. moom naa tubaarkàlla. tubaarkàlla. naa fi rek turandoo ak ñaar. jàmm rek turandoo ak ñaar. yow nag nga di. alhamdulilah. waa dëkk ba. waa dëkk baa nga fa rek. Anta Papa. Sa baay nga fa. dinaa wute yàlla ngir guddi. xamante dara sax yëpp maa ngi waaj a ñëw village parce que dañu waaj a jël cause tant que topp na ma boo jëlee cause nañ dem dëkk seeti Bakary xam nga. bi yaa ngi yàlla def. yàlla day. ah man de yéen ñu ko ñëw dañu vacances nga toog ba si kenn xam naa dama la namoon trop. du sax du yaa sax. waaw turandoo. kër gi nga yaakaar. waaw ñebe ba fa dëkk. waaw mën naa ko wax ni dëmb la. Bakary. dëmb la. Bakary. yow ko bët yaa ngi ko bëgg fii. waaw d'accord waaw d'accord. dëmb la. waaw d'accord boo ko waxee noonu la. d'accord ñu baax ñu bu bon. waaw alors dañu ko nag. am na nga fa rek alhamdulilah. maa ngi lay sa papa. waaw am na benn kii bu ñu àndal laa benn vieille laa dama yoroon baax dama ndaw foofu mbaam mi du koy fàtte. maa ngi toog na nag. Baye Sène. Baye Badou. waaw Baye Badou Sène. Baye Badou maa nga fa. maa nga fa. alhamdulilah Baye Badou nga fa. sa tànk yi nekk. sama daan. di nga mam fan yii nii. tànk ya day ruux day jam di ruux naan kii day yëg. tànk yi xam tànk yi ba doon tey jox sax doo moom ndox dina. waaw dafa métti moom dafa métti. mais de toute façon comme que bu fekkee ne xam naa ne damay jël congé fan yi su ma demee. waaw bu xam naa ne daal bu sa papa nangu mën na ma ko jox ma ànd ak moom su ma ñëwee fii après ma boole ko sama docteur bu jéem a xool tànk yi. du bañ. bu soobee parce que tànk yi soxla na ko trop trop. bañee koy ñiitu ko mun na nekk. su bañee koy ñiitu ko mun na nekk. allo oui kooku Ndiaga waaw parce que Ndeye dafa jógee sànq marché di ma wax ne affaire location bi parce que dina fa jaar fekk ñuy xuloo location bi bari ak ndaw soosu noonu Ndeye Seck mais xam nga loo bëggoon Ndiaga parce que man dama doon trop parce que dama jël samay caabi jox la ne la bëgg sa xaalis laa si soxla mais bëggu ma woon histoire maa ngi amee deux locations yoo xamante ni kenn fay ma ko léegi xam nga su ko waxee mooy lenn ni ñuy def nga jëlal ma samay caabi man dama leen demay dara une semaine bu ñu wut fu ñu dem jox ma samay caabi avec histoire xaw ma yàq nañ sama kër est-ce que yaa ngi dégg non amul problème waaw comme da nga nekk ci yoon grave léegi de toute façon après nga woo ma waaw na nga ma woo léegi nii ah waaw dama am gan ok si kanam nga woo ma très bien. pour sa kër waaye yow waaw tërëndoo ko doon wax. sama benn xarit laa doon wax mais. non fu mu ne man je ne comprends pas mais il suffit que ma jox ko samay caabi mais mënu ma indil xaalis mu yàq sama. waaw moom kër gi lay la wax de. Bakary ni xarit ji. Bakary de man. waaw. yow yàlla la indi sax. ndax dama la woon man foog ma gis la xool ni nga mel ndax dama doon rey sa dina ma doon rey. maa ngi nii. dina woote yàlla gën bu nekk. yàlla gën bu nekk waaye. yaa ngi toog. waaw maa ngi waxtaan ak Bakary. man waxtaan ak moom. ah baax na. waaw kan gis na léegi. Bakary 2 minutes ah. ah ma ñëw 2 minutes.
nga ñëw ma ñëw. non xaaral ma ñëw. aha ay waay. waaw. non Bakary alma ah. Tunda ko fi muy jënd ñax. kii neex na trop. waaw. Massa ça va. waaw non am problème dama nekkoon ci biir. waaw d'accord. waaw mais wuy ma léegi yow parce que sama oto bi dama ko yóbbul sa kii 4x4 amu fi. moo xam ne léegi après yow bu fekkee di nga mën a jël ñëw jël sama kii sama benn oto bi nga dem Dakar nga jëndale ma ko. waaw am problème boo ñëwee après ñu waxtaan si. ok très bien. Turandoo. Bakary. Turandoo kii nga ko roose. su ma yàlla suuf moo xëy roose la ko. kii koo gis xam ne daa mar ndox trop lool. kii moom daa mar ndox. Bakary. waaw mais xam nga nii def. comme xam naa ni da ngay war a sonn. waaw. léegi damay woo Kumba mu may la dox nga sang boo sangoo ba pare nag. après ñu toog dina waxtaan. ndax xam naa ne yow war ngaa fatigué ni nga. déedéet. war nga fatigué jaaruma ko Fatick de. jaaruma Fatick dañuy ñëw jaar ñu Fatick dafa aw ci xàll wi rek jaar na xamoon na. dama ne war ngaa sonn bi nga ñëw sonn war nga sonn trop. Bakary jëlal bagage yi ah. après nga dugal aussi nga dugalal ko bagage nga dugal ko ba. maa ngi fi rek nga yóbbu ko sas si kaw mu sànni. maa ngi fi rek. déedéet baax na naa indi sa bagage rek. non da demee ndox nga sax demal rek. baax na moom kay bu kii man foofu kii sa doon bokk. sama bon la. ah sama bon la Bakary. sa lan la. sama bon la xam naa la ko sànq. waaw baax na benn sët man kay saa baay daa waxoon ma wax ak. daa ko man kay baax na ku bon. boo gis daa ko demee óol nii. waaw dama nga sax déedéet baax mooy xoolal boo gisee ñu naan bon ci tubaab mooy ki lay liggéey la bonul tubaab nan la koy wax bon. tubaab la koy wax baax na day ànd moom nga moom mu kii. Mara. waaw kay. doxal man kay ku bon du man doo ma ci yab de. voyage bi da ngay wàccee sa yaram dem dox. da ma ciy forcé. ah man doo ma yab de. yab moom doo ma ko def. lu may ubbi. yow bon gi ñuy wax yëpp a ngi ci yow. man manuma naa sonal ak wax soo muy mel ni óol. bàq bi lépp la ñu ko gëstu rek waaye naruma ko woon. ay moom daaru na léegi nag léegi tax ñu dem ko. daa lay waaye tubaab kaar. waaye man fii moo ngi taw ci biir ay ba ci taw. Turandoo wax man si ndekki di nekk ay taw ak Turandoo. ngeen ci biti gisuma dara muy taw. teeyal gisoo fi taw ba nga naan taw ubbi sas ba pare bàyyi ko ndox mi rogalaat di ñëw. non ay bu ma ko jëlee. ëppal nga. yow man ngay saal. nga def saal bi. man ngay saal. soo ko bëggee jël saal nga jël ko. Turandoo. Turandoo. waaye yow damay dégg fii. Turandoo. xanaa kii. yow lu war a jógee Bakary mi. da man saal. bàyyi ko loolu. ay man yow mi naa yow Kumba yow tamit nag yow Bakary mi dina ngay saaga kii war a ma ko dina saaga. dañu def saal bi. waaye li dina dara ko rek te kii rek ngeen li mu def. da ngay wax ak moom dafa saal bu ne dama koo saal am léegi saal saaga. da man saal. xam naa ne da man saal bi yaa man naa ko wax ndox man xam naa ne rek. waaye man yow mi na ay Kumba. man la saaga yow Kumba lii ku koy def. waaw demal ci biir indi ma sànni ci néegu xale bi ànd ak moom ngeen jël sànni ci néegu. waaw ànd ak moom. da man saaga da man saaga. waa baax man bu ma la moytu ma dara. sa tata moom ci kër gi la nekk damaa ko. ak yow ak yow. ay lii fu ñu koy jëmee man na xam fu ñu koy wax ah man jaay bi ñu xëy na fu ñu ci nam ci dara ah buñ ci biir julli moom du wax ah kii excès gu gën gu yëg kon na de kii excès gu sa bëgg a de tëttal fi wala ah mosu. waaw. yaay. yow mi naa. yaay. naa dem këram ki ne ngay te ñëw. ay musu yow foo war a dem. yaay ki ne nga laaj anniversaire bi tey da ngay xool. yow musu du xanaa ndéng ñu ngay marché. waaw demal gaaw sa bapaan ci biir guddi damay bañ mu génn di la laajte sa ñëw. ki laa seetaanee film bi maa ngi ñëw léegi. da nga gaaw. waa Ami lii daal nga def. maa ngi nii de. waa Ami. fii fanati la wax. réception mooy Thiès bi kay sa dara. le 14 bi dëgg. boobu de sama papa daa ñëw rek ko ñu ma ne ma doo dem. ah yow mi nga xam ne doo rate dara keroog nga rate. gis nga ko de. waa Ami. kii laa fi de gis. Paco mi. Paco ma. ay doon am ñaar Paco nga xam. Paco. waaw. Paco bi nga dégg. kanam dina jël.
yow yëgoo ne damaa ba Paco jàpp ci yàlla Paco. pour la nga ba ko nag lu tax ba duma ko ba. Paco Ndeye Seck nee na ma baal Paco ma tër soxna Diasse wax ma ko Fatou Diop wax ma ko dégg nga Mariam Kane ñii sama xarit sax nee na ma baal Paco ma ne duma ba Paco. dañuy woote sa xarit waaye duñ sa xarit. yow na ngay sama xarit. ndax bu ñu nekkoon say xarit duñ ne nga ba ko Paco. ah lu tax loolu. lu tax loolu. yow mosu Paco laa la ni yére bu rafet bu ne ma ne Paco dàll bu rafet bu ne ma ne Paco chaîne bu ma takk ne Paco te Paco jëndalu ma dara damay sagoo Paco doogu. waa léegi sama mag jooju ma la doon wax te nekk Olo. ah Fama Samba Mbaye moo ma daan jëndal lu ne. dégg nga bu ma joxee laa la ni bu ma dikkee may ko ci ab 50 000 di ko sagoo. bu ma jógee naan Paco ma naan Paco te Paco du dara. ay moo tax ma ba ko. ay Paco da doon doxaan benn gel fii sunu ginnaaw soriwul sunu ginnaaw fu mu def. sunu ginnaaw nii rek benn gel nii gel bu sew nii. waaw temps yi sax dégg naa mu ngi Dakar xadi la tudd xaw ma. dégg nga ma yëg ko nag mu mitti ma sama xol ma am jom ba ko lu nga ko neex waaye booba mu yëg ba nga. waaw loolu da am na. waaw waaye yow nag ci loone maa ngi nii waaye yow moom yaa ngi nekk fii rek bañ woon ni ba léegi. ah yow bu ma nga naan sama papa. maa yee bañ góor ñi ndaxte sa Paco bi kan la ca ko bu yow bañ góor ñi. man de secteur bu góor nekkati du ma fa aw. dama la góor ñi ci boppam ñëpp a yem amuñu porte amuñu bagage koo ci làngal ñett fan yaakaar ne mooy wóor na rek la. wóor na moom man de dama leen a ba moom. man waa Ami sax dama ne porte ne benn law ci loxo. ah loolu de métti na kon. loolu de laa def waa Ami sax yow anniversaire bi muy demee. anniversaire bi léegi dama Adam doon woo téléphone. naan ma naa ko ñëw dimbali ci affaire boisson yeeg dégg nga gâteau yeeg yooyu. léegi nag man damaa bëgg nii dama doon waaj a jóg sax far nga ñëw. maa bëgg di ma pare nii rek. day jàpp kon ne man de danga may jiitu. jiitu waaw. yow kañ nga mu bëgg a dem. ah kañ nga bëgg a demee. ci kanam nag xam naa ay 11h minuit rek. yow mënoo ñëw ñu àndandoo 10h gi rek dem fa teel faa dem. Ami su ma demee 10h bi du ma arrangé nga xam nga ne damay il faut que daal ma am lu ma leen jënd kër ga. ah waaw. kon baax na. waaye léegi xam nga nan la. waaw naa ñu jóg aaju kër ga damaa bëgg a seetaan kër ga. waaye mënoo toog seetaan ko fii man doo nga fi ne. dugg yoo xam ne moom am yoo xam nga samay dugg ak samay génn danaa tëb sa papa su ma dem damay jóg heure ñu ne ma fi bokk seetaan ah kon tool baagari de moom daa danger moom. loolu moo tax loolu de waaw waaw kon ma duggee. man day këf kii damaa xamul lan la këf kii daal xaw ma lan la rek. ah muy des. fii de fii de ci kaw sax. tey kii moo leen nekk ñoom carotte noonu am na lépp dañ koy am tey waay tubaarkàlla. ah baa ñu ngi koy. yaa ngi doon. waaw. waaw yow. waaw dama ci tànk yi. waaw da ngaa sonn. ah déedéet sax. turu na sa tof ci ma ay kaw ba lépp a ciy nekk. frigidaire la. da nga xamante ne des fois bu fekkee da nga soxla ay légumes foog nga jënd ay légumes bàyyi ko pour nga yàqu daal moo tax. waaw Bakary man nag namoon naa la. maa la. Bakary. waaw Bakary yow maanaam yow dafa ndaxte sa tante congé bi man loo xam ne man xalaat naa ni congé bi su ma koy def foog ma ànd ak musu quoi man sa tante ak musu. daanaka sax. loolu la saa baay waxoon nii comme que man ñëw naa ba dal sax dama lay wax li saa baay waxoon ma wax ko. ndax saa baay ñëw na ma ni. yéen ñaar nii ay colère benn mbokk yi. bu baax a baax a baax bu baax. ndax de nee na yéen ñaar yéen a duggandoo daal altine. waaw waaw. yéen a génnandoo daal altine. yéen a takkandoo jabar altine. waaw moom yow dafa doon lépp. yaa ngi dégg nee na ma sax yéen ñaar. saa baay ñu ne ma yéen ñaar yéen a kii bokkandoo nekk njulli altine. saa baay ñu ne ma yéen ñaar seen kasat neexoon na. waaw Bakary yow. day bi. am na kenn am na kenn ko wax kii fa laay rek. ah dana na c'est pas pour la ko wax. saa baay kat dafa def ni boppam rek. la ko war a wax. mais yaakaar naa ne moom maa def sama bopp. ah waay. soxna Fatou ndax boo gisee sax saa baay wax ma loolu. dani ma. man sama mboq yi ma bokkal jonk yëpp am nañ tabax. baax na waaw war nga am jabar de sa papa loolu dafa am ne ma naa ñëw nga ma sa juróom-ñaari doomi jigéen yooyu loolu rek sama tànk. wuy ma Bakary yow gisoo juróom-ñaari doomi jigéen ñi may. ah kay. yow sa ba wuy ma yow. kii bu dee boñ kii di fo kii di taxal kii di gor kii di yab may fanaanoo kenn ki. waaw wuy ma l'islam sax dafa ñi ñun suñu jabar na yem ñeent waxuma naa ne juróom-ñaar xam nga lu ñuy def loolu lépp saxuñu mais bu ñu demee ba pare dinañ ci gën a discuter. ah yaa ngi dégg mais juróom-ñaari jabar kenn gisoo bu koy may. en fait sama morom yi ma bokkaloon def jomb. gisoo ñu engrais. sama morom yi ma bokkaloon sama morom yi ma bokkaloon jomb yëpp. dañoo ñëw. fi mu commencé ko. ah. waaw chéri foo ma demee. yaa ngi. góor góor
ah waroon na koo doon bilaay waroon na koo doon dafa dee dóoru ko de waroon na koo doon dóoru ko ah